asalaamaaleykum mbokki àdduna mbokki Sénégal gannaaw ba nu sante yàlla julli ci sangu-sangi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñuy gërëm suñu ñaari wayjur di nuyu suñu mbokki internet yi fii seen chaîne bu mag boobule di Gaston Production.com tey nag ñu fekk si koo xam ni macha allah àdduna bépp ñu ngi ko doon xaar parce que dañ ko yàkkamtee gis l'adversaire de Forza buñ ko waxee nag xel yëpp dem ci Pakala maa ngi lay ziar. waa ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yeneen bi di sant si ñaari waajur di nuyu seen site bi di leen sant di leen gërëm bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen naan gis nañu liggéey bu ngeen liggéey si wàllu làmb rafet na lool ba mucc ayib waaw maa ngi nuyu Sénégal yëpp daal. am na solo mu mel ni que Pakala da ngaa leen naan jeexaat foofu farab doom delloo fa sab loxo da nga jëloon ki nga xam mooy Forza. yàlla dogal nga am ci moom ndam tey jii nga amaat modestie bu toll ni nga xëyaat pour joxaat ko li nga xam ne si mooy revanche am li nga def nii mbaa du risque ci yow. non du risque ndax làmb mooy suñu liggéey tey jii ñun bëri war nañuy mayante revanche bu ñu bëggee làmb dox te moom dañ koy daw te man tamit booy xool dañ may daw ma xam ne làmb boolewaat nañu moo tax ma may ko revanche mais du dara. moom moo lay daw nga ne. non. ma ne comme moom dañ koy daw. ay adversaire dañ koy daw man adversaire di ma daw. combat jafe ñun ñaar ñu seet si ma wax ma ko maa leen nañ delloo bu mu sa mbooy ba rek bëre. balaa ñuy xuus ci waxtaan bi bari ki dem ci suñu signature contrat bi. mu mel ni da nga vexé ki nga xam ni mooy. Forza parce que da nga wax benn wax mu mer. loolu est-ce que yaa ngi koy éviter waat pour bu ngeen amaatee beneen jàkkaarloo wala. non loolu du ma ko taay di si wax. sportif da nga war a mën a nekk noble te ñun bëri ay noble lañu sport kuy mer waroo koo def sport dafa war da jiboole donc signature la war nañu mën a ka foore lamb la. mais lan nga ko wax lan nga ko waxoon. lan laa ko wax man lu ma ko wax tey laas daal daa ko delsi daa ko koo wax. muy lan ndax dama ne ko combat bi dañ ko waroon tëgg le 3 juillet Mbour. pour tuddee ko sama patron Maguette Sène pour tuddee ko jour bi le 3 juillet Mbour ñoom wax staffam xaw ma lan la ñuy waxtaan ne du ñu bëre Mbour après affaire daal di yàqu. nga ne ko lan. ma ne ko Kaolack bi ngay dem nag mooy gën a bon si yow ndax foofu noonu su boobaa naaj bi day tàng jër xorom bu day saf sàpp kon su boobaa dara du yomb fu ñu ko mun di bëre bu ñu ko bëre woon seen biir kër sax damay dem bëre ak moom. mais buñ ko bëree seen biir kër da ngay dem bëreek moom est-ce que buñ ko bëree seen biir kër di nga ko daan. xam nga lan moo tax damay dem bëreek moom. làmb la kaf fooree la donc nag ku daanu rus mais nañu xam ne lépp làmb la tey ji mun naa koo daanaat moom mun na maa daanaat. mais ñaanu ma ko yàlla. kon yaa ngi xaar mu daan la fi mu toll. non làmb booy bëre ji nu ngay newee da ngay am sóoraal maxinir sóoraaleel ñàkk. ndax àdduna moo demee noonu. da ngay làmb daj mën ngaa daj mën ngaa bañ a daj. mun ngaa làmb daj mun ngaa làmb bañ a daj. mais combat bi est-ce que yaa ngi sóoru mu daan la moom. non gëwuma mu daan ma de xam nga lan moo tax gëwuma ko. benn maa ko gën a féete ndaw benn lu mu def si làmb def ko maa ko gën a baax palmarès gars yi dañuy wax dafa mbapat xanaa moom. non sa waay nag sa waay déglu ma sa waay déglu moom xam nga fan damay nangu xam nga fan la mbapatee. waaw diggante ay seen doog ñangal ak barñeeg yooyu mais ñun làmb pire bu ñu def. ñun dañoo wër Sénégal dem wër bitim réew yàlla may ñu ay ndam. xoolal bu la caméra Gaston Production yi tiim rek nga ne fii di déliré di wax loolu neex naan ay waa ji maa gën a mbapat ak Forza ku ko xam-xam ni waxuma la dara mais école bi mu bokk muy Fass. ay ñoom ay mbërëntaan la. Fass dama leen koy nangul Fass ay champion ay mbër waa dañoo fa dëkk dama leen koy nangul mais loolu bu yàgg la woon mais saa yi nii loolu newatu fa. lan. newatu fa. Gris Bordeaux nag du mbër. non Gris Bordeaux amaax moom combat. du ma ko wax lu ñaaw suma grand la du ma ko dépassé mais da nga ni man sama champion ya fa nekkoon nekk du fa léegi loolu nga wax. non wax dañ koy déglu. waaw dañ koy déglu. dama ne comme ñoom bu njëkk Fass comme niñ ko doon coowee ay jamono à l'époque par rapport ak léegi yow xam nga lu ma la wax mais new moo duñu ay champion waa Fass dañuy doon champion ba xëy dee ndax ñoo nekk si xolu sénégalais loolu la yàlla dogal man dama leen koy nangul. ku bëgg ku bañ. waaw ku bëgg ku bañ mais maak Forza la du maak waa Fass maak Forza ñooy bëre. lan ngay préparé sa diggante ak Forza bis bi da nga xam ni tey jii jàpp yaakaar naa ni jàpp am ngeen dat wala moo leen dat.
maa ngi dégg daal le 3 juillet daal. le 3 juillet waaw le 3 juillet bi yàlla le 3 juillet bi yàlla bu mu fausé ndax entraînement yi dafa métti. te combat bañ ko jàppee léegi booy xool mot na 2 mois et quelque. te ñun ay amuñu boobu bu jàppale booy xool en 100%. te boo naree topp affaire yi da ngay claqué te làmb jàppale la ba amul jàppale day daal di métti si yow quoi. lan ngay waajal ci bis boobu le 3 juillet. waaw lu may waajal ci bis bi. incha allah dinañ gis beneen pakala bu soobee yàlla. ma ñu doon gis 2006 ba 2008 ba 2009 incha allahu rabi. pakala mënoo bàyyi ñàngal. non du ma ñàngal de man ñàngaloo man yàlla ni la ma bindee carrément bilaay walaay. waaw non ay non am na après ngeen gis beneen pakala. waaw loolu laa am bet te kuy dox da nga war mën a am ngëm-ngëm. te man dama am ngëm-ngëm ne incha allahu rabi damay ñëwaat si làmb. combat bi. diggante Mbour ak Dakar rek. mosoo génn dem bitim réew préparé fa combat. benn yoon laa ko mos a def sama combat ak Eldon mais nii nii. foo demoon man Belgique laa demoon. Belgique nga demoon. waaw mais nii nii mënoo dem fenn. coronavirus bee tax. fii mun nga fee toog waajal liggéey. foo toog liggéey yàlla fekk la fa bilaay walaay. ay dem bitim réew yëpp neex na nag car macha allah ndax récupération foofu mënoo ko am fii mais fii boo fa toogee gëm sa bopp récupérer entraînement ànd ak say mbokk waaj. yàlla da lay jàppale Pakala ñaata combat la bëri ci arène bi. man maa ngi si 16 combats. 16 combats ñaata victoire nga am. man maa ngi si 14 victoire. 2 défaites. waaw benn bi sax du ma ko wax défaite. Abdou Diouf kese moo ma si daanu. Abdou Diouf moo la daan kenn beneen bi ngay contesté kan la. non garaawul loolu paase na. wax ma sa diggante kan la rek. non loolu sama combat Gris 2 la woon paase na garaawul. combat Gris 2 waaw. d'accord mu mel ne que Forza fi mu toll nii. bu daanee ki nga xam mooy Forza. wala Forza daan ko fan la jëm ëllëg. kan non man damay ñaan yàlla daan Forza. boo daanee Forza fan nga jëm. man làmb ngi sama kanam. xanaa waajalaat rek yeneen combat. ban cible nga am tey jii bu la ko Père Gaston tëggaloon nga bëree ak moom. man pare naa pour ñëpp. man nekk ma fi di taamu ay adversaire. est-ce que mas nga laaj Père Gaston ñaari avance. non mosuma ko laaj mais mook sama DG ñoom ñaar ay xarit lañ te ñoom ñaar dañuy liggéey. taatu na lépp loo gis ko la man maa ngi ñaan yàlla mu jox ma ñaari avance comme ni muy joxee mbëri. wala ñetti avance. ba léegi xale laa léegi yow nee ko avance su diw boo ma ko joxee ma jël ko. non avance su mbër yi fi nekk koo ma si jox avance am rek pare naa pour bëri ak moom. non mais ciblé kenn non jarul tudd xam nga dama nekk si préparation combat. mais yeneen bëri ñoom nañu xaar seen wàll incha allah bu ma génnee si biir. yeneen bëri comme kan. non jarul tur appel la à suivre. lan ngay wax ki nga xam ne mooy Père Gaston ci ñëwaatam ci li nga xam mooy làmb ji ak ki nga xam ne mooy doomam Makan Mbengue. waaw Gaston xaali Mbengue dañ koy gërëm di ko sant rek di ñaanal doomam bi Makan ñëw bu ñëwaat si làmb Gaston mooy làmb loolu la yàlla dogal. ku bëgg ku bañ. ku bañ. Gaston mooy làmb gi ba mu ñëwee ak léegi gis nga làmb du mu demee woon ay jamono d'ici 2 ans làmb dafa toroxoon mais ba mu ñëwaatee 2021 bi ak coronavirus bi coow bi. yaa ma gën a xam moom mu ñëw jox nit ñi ay combat Sénégal mun naa la léegi non stress coow amatul dara amatul ñëpp a ngi dox nice di bëggee Sénégal loolu la ñu xam ndax ñun làmb la ñu xam làmb la ñu am. am na solo te Gaston dañ koy ñaan yàlla partenariat yu gën a am doole Sénégal ñoo jàppale ko ndax moom moo ngi investir xaalisam si dëkk bi di jàppale ay ndaw ñuy bëree. la jeunesse. waaw kon Gaston. amuñu fayam gàcce ngaalaama. am na solo mu mel ne bëgg naa nag nga jox ma ñaari avance nag. ñaari avance laa soxla. Gaston xaali Mbengue. mais ñaari avance boo ko soxla da nga naan ko diw laa soxla. koo ma jox baax na. pare naa pour ñëpp koo ma jox baax na. mu mel ne que dama laa fekk tey jii fi nga xam ne mooy Fatick. ci drapeau bi nga xam te si ni moom la Ndeye Ndiaye tëgg tey jii di ko sargal ki nga xam mooy Matar Ba. ma gis na nga ànd ak Eumeu Sène tous def yëfi séeréer. lan nga yëg. waaw tey sama xol dafa sedd guy damaa kontaan ndax dañoo génneewaat démb. seen mbëru séeréer yi à l'époque ñoom nii lañ doon bàkkoo te bu soobee yàlla sama combat bi nii laay dugg see bu soobee yàlla. waaw. ban rapport nga am ak Eumeu Sène presque ay mbokk lañu. Eumeu Sène maire Safi Ngom man Pikine laa juddoo fu ñuy wax xurunaar. Eumeu Sène xam na lépp xam na yaay ñoom Modou Ngom mooy maire Safi Ngom te maire Safi Ngom ak papa Eumeu Sène ñoo bokk ndey ak baay kon maag Eumeu Sène booy xool benn instant kër googu noonu ñëpp foo. nga yaakaar lamb àdduna dox ba lamb boole leen. non xalaatuma ko de ñaanuma ko yàlla. doo bëri Eumeu Sène. déedéet mais di nga bëri Balla Gaye kon du safe pare naa pour ñëpp mais Eumeu Sène suma mag la. pare nga pour bëri Boy Niang. pare naa pour ñëpp ba mu des Eumeu Sène ak Bombardier. Eumeu Sène ak Bombardier donc. pare naa pour ñëpp ba mu des Eumeu Sène ak Bombardier xanaa loolu. dara mënu koo fay. looy tëjee waaw lu may tëjee. di nuyu suma fans yi di leen naan nañu waajal combat bi te xam ne combat bi combat la nañ ñëw ñoom ñëpp duy kaar yi dem stade ñu yëngal si kaw ma yëngal suuf ndax combat bi
2-0 incha allahu rabi. maa ngi koy ñaan yàlla waaw 2-0. kooku mooy Pakala moom lañ dalaloon tey macha allah di ndaanaan bu mag comme ni ñu koy waxee saa su nekk ñu di leen jox dig daye ba beneen numéro asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.